wàññi tuuti ndax dafa am tubaab bi wax ne nañ moytoo jaawale émotion ak ay fait émotion moom émotion la su ma fi bëggoon toog développer émotion tey su ma tàmbalee kàddu yi du yàgg danaa ko wax daanu fee jooy fee la nit ñi soxlaa xam ma wax du agsi waaye buñ ñee nag lee fee nag mooy li waral wax ji ak li waral coow li nun ni nekk ci yëf yi nekkal sëriñ bi ci biti doon loxoom doon tànkam ànd kook suñuy magi taalibe ànd kook imaam ak waa dëkk bi loolee ñu indi ci lu leer àddina yëpp ba nga xam mbir mi nan la bindoo waxoon naa sànq ci mbirum jakartaay ne dinaa ci dellu si kon dellu si bi mooy fii ma ciy ñëwaatee ndax mbirum mu jakartaay rek moo indi coow li lépp arrêt bi leen sëriñ bi defee ci toxalin boobu waaw am na ci loo xam ne xëy na deretu ndaw la am na koo xam ne day jàpp ne la njuga ñëw di ko wax ah loolee nii la demee wala nangam wala njuga ci àllu boppam la ko fi jëlee wala ci nangam ak nangam moo xam jàpp-jàpp bu mën a am waaye ci biir jàpp-jàpp boobu ak ci biir doxalin boobu waaye jur na ay mer-mer waaye loolu yamu ci leneen la ca toppaat muy tey ji ci biir ndaw ñooñu nga ciy gisaat ñoo xam ne tey ji seeni jëfin ak seeni doxalin boo ko nattaatee ci biir jëf yi da ngay yëg ne tey jii kat dañuy nekk ci aw cokkaas woo xam ne suba ak ngoon da ngay gis lii kat nit ñi di ko seen di ko naqarlu dëkkandoo di ko seen di ko naqarlu te loolu mi ngi bokk daje ci mbokk yi kii tey nga xam ne tey jii moo ay woon li xew ba tax mbokk yi ak nit yi xaw fee daje muy Amadou Faye di doomi Nogay Mbour mii tey muy soxna si génnoon di wax doomam moo amoon mariage fii ci dëkk bi doomam jooju nag dafa nekk kuy dawal Jakarta waaye ñaareel bi dafa nekk kuy tëgg ci wàllum xiin loolee bi mu amee ci wàllu Jakarta yi jur nag meram bu rombee nuyoom doxalinam léeg-léeg mu yor am motoom ñëw ba ci bitig bii nga xam ne moo jàkkaarloo kër gi bokkaat ci kër gi yokk ab musique boo xam ne day for ba nit ñi tiit boo ñuy jub ko mu wàññee ko dem buntu këram ak buntu kër sëriñ bi ñoo taqaloo kër yee taqaloo waaye barab bi nekk ci diggante bi mooy barabu xaside yi ñaar fukki mètre ngay natt jot si résidence sëriñ bi mooy jot fi sëñ bi nekk kon diggante kër googee fi sëñ bi ne ñaar fukki mètre la muy 20 mètres kon xanaa diggante boobu lu fa waay mën a def ci dig bu ne loolee jote ci feneen fi loolee kon léegi daan na am mu jékki-jékki ah nit sama buntu kër laa gaare jël ab musique yokk ko ba mu for taxul sécurité bi kenn yëkkati aw kàddu na def nangam maga ma nga fa kuñ naan mën soor ñu woolu ko ba mu ñëw waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga ma ñëw fekk leen ca dëggal waxtaan boobu teg leen ci aw yoon ne ko lii rafetul te lay tax ñu di ko def loolu amul solo nañ ko teg ci suuf sëriñ bi ñun ñëpp la bëgg lu baax ñun ñëpp la bëggal njariñ seen waajur soxna Nogay moomu lim ci yëkkati ay kàddu di ko seere ci dëkk bi kenn xamul nu mu toll ci mbaax yi sëñ Xaadim Lo Gaydel ci dëkkandoo yi ak ci jëmmam ji ak njaboot bi loolu lépp boo ko daje waaw loolu nag bu juree ay mermer ak yeneen yoo xam ne mën nga tënkuwaat ci biir nga ne kat le 5 bi am naa sama mariage waaw mariage boo xam ne yow mayewuñ la ko ci dëkk bi waaw mbokk yi yaakaar naa ne war na noo mën a ànd jug dem mariage yu taximan waaye ku ne xam ne taximan yi mën na noo dajale rang seen atu korne dem mariage yu Jakarta yi mën na noo dajale korne seen i Jakarta dem waaye nga xëy 9h ci suba lii may wax nag kooku sama seetlu bopp la maa toog dëkk ci kër gi xëy di ko xool dem naa ba ci biir sax dama naan li ma ci comprendre bu ko sax xale yi comprendre ndax mën naa jur lu bari 9h ci suba def sa groupe Jakarta ku ne jël powam soppi ko def ko noo xam ne ñun xam nañ yooyu am na looy def ci powu Jakarta boo ko accéléré ku toog fii du dégg da ngay toog Jakarta départ nii xotti dem romb nii jël penc mi dem kon mi ngi leeru résidence bi nga toog jékki-jékki beneen jël nii 2 minutes xottiwaat digg penc mi dem te ma xamal leen lenn ci mbeddaati Baxdaat yi gis nga tali bii nekk dox diggante kër gii ñu toog ak jumaa ji moom soxna Nogay bokk na ci ñi fi jiitu moom boo ko demoon mën na la koo leer ba mu yegg foo ci jël ay pàkk la pàkk sëñ bi di jënd seeni borom di jënd ba mu daj waaw sëñ bi mënoon ko taf ci kër gi sëñ bi mënoon koo jëmee ci jumaa ji waaye sëriñ bi def lan mais jël loolu xotti mbedd mais ku nekk ci ñun mën a jàll dem état ñëw fekk ko fi talil ko sësal ko ne ko bis boo clôturé jumaa ji ma tali ko mu wëral ko ndax harmonie boobu la ñu xam ci cité religieuse yëpp te toogul mës koo saytu fenn ak laaj fenn
loolee nag dafa baax mu leer ñu naññi soxna Nogay xam na bu baax ne boo rëccee kër sëriñ bi këru xaside gi jàlle si ba ci fi tànt bi nekkoon fi mu tàmbalee ba ci fi mu jëm teere la woon sëñ bay jënd def mbedd bàyyi mu dem kon yow ba fi nga mën a am yaatal sax bu mën a booy xew teg fa sëñ bi jënd na yaatal mu dem ngir bëgg mu baax jàllal ci gannaaw kër gi bu sëñ bi jëloon li moom foofu impasse lay doon sëñ bi xotti fa loo xam ne comme que moyoon ci ñun fi nga mën koo dëkkee fukki nit mën nanoo dëkkaat ci gannaaw sëñ bi jënd lépp dagg ko mbedd ñëpp mën a jàll dem waaw kooku xanaa kon boo doon jël nitu développement muy jëmm jooju bu ko suuf njoroon am na ci loo xam ne du ca daw di ko doxalee noonu waaye yooyu ñëw nga xam ne lu ci mata bàyyi xel la Jakarta yi di ko def nu toog di leen xool rek di ko def bu bii jaaree nii bii jaar nii léeg-léeg nga gis bi di ko defee façon boo xam ne lii moom da nga koy xool xam ne kii moom tappaas la naqaral la et cetera pour lan dara jëru ko fi ndax kilifa gi nga koy def foo mën a aju ci yoon wu mu mën a doon ci biir Sénégal gi bu doon sax bokkoo ci diine gi bu doon ci deneen diine nga bokk boo fi dëkkoon sa kilifa bu action ne la bul def li wormaalal ma jëmm ji kon asama koo xam ne yaa ngi woote wa taalibe ñu dajaloo di def jëf jooju mu ñaaw trop ñun jëppandiru ko gis ñu dem a dem ba tàkkusaan jot mbokki mariage bu ne am na fii ci koñ bi fu ci nekk nit jàll na fa ci mariage ñu def seeni cortège nit dana ko def ay Jakarta ànd ak ñi muy def jamono fa toll xale yi di ko def waaye di nga gis ñoo xam ne danañu corné buñ accès ba fii sax ne waa fii penc mi la ñu worma daal di ram dem am ñoo xam ne léeg-léeg même buñ ko doon def mais dañ koy def jàll dem waaye ma dëkk nii seen bi nekk nii sama wet tiim ma tiim ko lu mat juróomi nit poignée ferme moto yëpp ñëpp di dégg kenn umpalewul ñu def ko ba suñu xol sedd ba moom la mu nekkoon ci wàllu course mu bàyyi ko di saytu lii lan la ñun ñëpp ñu toog kenn jugul ñu defaat ko ba mu rafet dem seen yoon dema dem ba waxtu wii jot bay rëcc jëmaat ci gannaaw timis xam naa booba yëg nañ ne yëf yi moom xëy na lañ ciy bëgg def nañ ko ca mel na xëy na ay ragal a fi ne wala ay yu ni mel mujj gi tàmbali ñu gën a dolli doole ñaar bu ko xottee jaar ni ñaar bu ko xottee jaar ni daw tension sax dana la jural doo bëgg sax leeral ko élément de sécurité ne ko nangam ngir kii di ko def dafa ne ci xeexoo na ko xew yëf yi jàll amul problème suñu rakka loolu xew dox dem ba ci guddi gi sëriñ bi gis ne lii jaadotul mu woo ma ñëw mu ne ma wool ma le commandant corps urbain muy Sani mi nekk tey jii premier arrondissement maa ko woo téléphone jox ko situation bi mu ne ma jóge waroon ngeen ma woo depuis 11h ci suba parce que lu mel noonu kenn waru ko bàyyi ci ab dëkk muy dégénéré noonu ci leen def ñoom seen détachement bi ñu ñëwee ñi sécurité bi intercepté ci ay xale ci leen jàpp ñaar yóbbu leen ci guddi googu muy samedi gi waaw xanaa mbokk yi loolu lu ñu war a mën a waxtaanee wala di ko war a mën a saytu war nañ ko mën a dëj foofu mu rafet loolu demeewul noonu waaye ñu demaat ba ci biir xëyaat ci suba ga bi ñu xëyaatee li ma waxoon ci samedi bi yëf yi répété wu samedi bi dimanche bi damay génn am yitte yu ma kilifa gi di doxloo mais ci yitte yi la ma loolu dab ñu fay ba may dem loolu laa fi bàyyi nit ñi de tey xam naa ne am jàmm bëggun ko te lii rafetul te lii baaxul ñu xëywaat ko ci dimanche bi waaye loolu mbokk yi lu ko jiitu le 28 septembre à 3h30 du matin danoo taxaw fii ndax ñun daanaka nitu guddi lañ ci doxali nii yëf yi day dox ba 4h àgg 5h du matin 3h30 du matin doomi sëriñ bi sëriñ Cheikh Lo mi ngi taxaw ci deuxième doodaan bi xale bi ñu wax Ibrahima Diallo jaar fi ak ngoto man maa ngi toog ci siis bi oto bee ma ko nëbb man nit ki bi mu rombee gaaw na gaawaay boo xam ne bàyyiwuma ci xel waaye xotti na moto bi xotti goo xam ne à 3h du matin 3h30 du matin xotti or ma mënta weesu loolu waaye mbokki lan la def daw ak moto bi ma naan man kii xanaa câble frein bi wala câble accélérateur dafa dagg ba mënu koo delloo mu dem ba mel ne dafa jëmul ci dëkk bi mais mu def frein ci ay centaine de mètres dellu siwaat dugg siwaat ci dëkk bi fay ay lampam booba lii ma lay wax waa Sénégal gi ñu ngi ci travaux yi lamp yu bëri dañ koo jëlee ci tension bu bees bi ñuy def remonté la ñu ne kon war koo def kon diggante boobu yëpp dafa lënd moon bis boobu ñu dékki-jékki déggan moto bi mu ñëwaat ba ci buntu kër Nogay taxaw fa def moto bi noo xam ne fu waaye toll di ko dégg Nogay ci boppam dafa yeewu tiit bi muy jël solul mbubu maa ngi toog de jug naa xool mbir mi waaye sama xel dem na ca lam dem rek gone gu nekk ci dëkk
am jikko boo bëgg a yore te loolu du wëy mën a tekk xam ne lii boo ko toogee ci yow mi nekk ci kanam di ko démystifier sax bu yàggee lu bëri mën naa xew nga toog di ko nëppaale waaye ma yàgg di dox ci lu baree bari doxu suuf ci lu nu mel bi loolu amee sëñ Cheikh waaxu dem daanaka du ko doon bëgg yow lii lan la gone gi daw dugg ci biir kër gi noo koy daw jéem nee na ma sama borom kër moo ma yee borom kër ma ngi ci biir kër gi noo koy bi jénne ma ne lii lu mu doon man ma agsi ma mujjee agsi bi ma agsee ñi ma jiitoo ngi wax ma noppi ñu wax ak moom wax noo koy ne jéggal leen ma damaa njaboot kii dañ koo jénnee kër yi waajuram ma fat ko fat gi moo ko fat nag muy ànd ak sama doom Amadou mii tey muy Amadou mi may wax nii ne moo xewal yëf yi dem dox ba loolu am ci ñu bàyyi loolu mu nëpp waaye bis boobu mbokkee ci dimanche bi ñu dem takk bi di dox ñuy dox di dox ci tënk rek bi ñuy dem ba ci yàgg yëf yi ñu jëm ci cérémonie bi di doxal woo ay rajo ñu ñëw te mbir moom bi mu amee ci Ibrahima moom mooy wax dama xëy ci suba gi ne damay dem këram ma am empêchement sëñ bi yónni ma moom ñu daje fi ma jàpp ci loxoom ne ko soxna Nogay am na loo xam ne nan ko rafetal xale yi lii ñu jugte jug ci nga wax ak ñoom ñii nga koy def nii di ko wax ci kaw ba mu mel ne loo bañ la te buñ koy def ci suuf nga bàyyi leen si lii rafetul te fa mu jëm amul kër ak fa mu jëm amul kër ñu daal di doxal loolu mu wax ma ca kàddu yam ma ca wax rafetal danaa ci nangam maa ngi cay sonn maa ngi cay def nangam man ko lii di jënd ko waaw léegi la xew ca takk ba nga dem ba waxtu woo xam ne tàkkusaan jot na rajo yooyu ñëw mais yow takkal say rajo defal say cant base bi bañ nga ko bi ba nga ko baasee wet gi da nga ko tëj amul problème ku ñëw na jaari ne mu dem amul benn problème takkal say rajo tëggal say xiin amul benn problème waaw mbokk yi waaye nga takk ay rajo ba noppi ci kër goo xam ne fi nga ko teg léegi diggante yaag fenêtre yooyu matatul 20 mètres nga jël ñaari haut-parleur samp ko ca jublul ko baa fi nga bàcca baas ba waaw jakartaay wiiru noonu waxuma sax yañ doon def ci bëccëg gi ci foofa waaye yooyu moom dama koy sax jëlli ngir waxtu wi waaye nga jël jakarta yooyu ab lim dugg si ci biir baas bi bakarta kañ la daan dugg ci baas jakarta yi dugg ci biir baas jël seen poignée fer ba mu sës yëkkati micro yi ngeen yor teg ko ci haut-parleur yi biir boobu ku ko dégg ci koñ bi da ngaa daw jël da ngay xool ñëpp daw di jël kenn xamul lii lu muy nduru mbokk yi loolu ci lan la nduru kooku da ngay sant yàlla wala da ngay célébrer mariage wala da ngaa bëgg a tooñ nag yëf yi nii la demee bi loolu di am avant loolu di am sëñ bi dafa toog ba 16h ne ma lii ma gis xale yi di ko def waa kër Noga yi di ko def jëmatul kër jël téléphone am woo le préfet du département préfet du département woo le commissaire ndax sëñ bi mu ko wooyee lenn la sàkku ci moom lii sëriñ bi lii monsieur le préfet nan ko teg ci suuf ndax ku xam lii ma wax di nga mën a jël baatu source de tension dugal ko ci biir lii fi nekk nii di jaflu njaboot gi nekk nii ñii nekk nii di def provocation yi ci njaboot goo xam ne seen kilifa ak nam toll ci ñoon mbokk yi source de provocation ngay dugg ñu yebal ñaari contingent ñaari oto ñu départ di ñëw bi lii di ñëw ci diggante bi ca la am xale bi ñuy dessiné fii di daw fii kenn mën leen a téye ci sa kilifa ñu jël ay haut-parleur dëpp ko teg ay base ci bi jakarta ci biir jël micro teg ko ci mbokk yi lii indi coow li ndax nit ku ne ak kilifaam la am kon nanu xam ne sëriñ bi lu baax la bëgg sëriñ bi développement bax daar ko ñor sëriñ bi yiir njaboot ji ak doomi aadama yi moo ko ñor waaye luy tënk doomu aadama ak lu koy def leneen loolu nekkul ci moom amul ci moom xëy amul ci moom ak ngont nii la yëf yi bindoo con ngeen waag ya ca xew yëpp ñun ñëpp ñu bokk subir les dégâts ma jàll si ci biir mbooloo mi ku ñëw ci njabootu sëñ bi ma xàjj nga dellu bañ koy def matul 10 minutes ci service d'ordre yi ñëw dox ci diggante bi nii la yëf yi demee kon nag ñi ngi sant bu baax mboolem kilifa yi ñu bokkal jotaay bi sant bu baax mboolem dëkkandoo yi waaye sant bu baax nag presse bii nga xam ne ñoo bokk ñëw bi lii xewee ku nekk ci ñun jot ko di ko dégg nga daw si ñëw ngir leeral gi ñu def jëm ci xew-xew bi waaye di leen wax it ne sëriñ bi gisuñ ko ci benn yoon séenuñ ko ci mu génn kuñ ñëwoon sëñ bi xew-xew bi fekk na ko ci biir kër gi doo ko gëm mu toog di ko muñaale toog di ko dékku di ko nangu ci njaboot la cay dox di artu njaboot gi mayu leen dara artu buñ nee nangam mu ne ma baax na ne leen nan toog ne nekk ne maa ngi koy lijjanti kilifa yi kon xam naw yoon xam naw doxalinu yoon ba ca loolee la ko jaare kon loolu na ko ñëpp maase bokk xam di leen xamal ne ëllëg it
fii jëmmi jamono fu ko suñu borom mayee ci jot rek dana mën a jàkkaarloog yéen waa presse bi wax xëy na ci lu gën a jéggi ci wàllu àddina fii ñu toll ku ne xam ne réew mi laaj na lu bari yoo xam ne xëy na doon ngeen ci sàkku ak ji waaye lii mu woote woon tey kàddu yi lañu yabaloon ñun Ndiouga Lo secrétaire particulier ñu andil ko lu ci dëng rek ñu xam ne ci ñun ñu ko doon jottali waaye fa mu bawoo ci moom mat na sëkk asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ginnaaw bi sant yàlla julli ci yonent bi sant sëñ Touba lii may wax nag dama koy wax sama aqulaay taala ak sama tra yu bànneel wax ma mukk lu neex doomu aadama koñ bi mu fi tuxusee ak léegi war na mat at sama diggante ak jumaa ji war na mat 60 mètres wante nit ku li nga gis ci moom rek ak li nga xam ci moom rek ngay seede sëñ Xaadim fi laa ko fekk bi may jënd sama terrain mu jumaa ji ñu sosoon mbedd mee fi aw ñu fay ma ca gannaaw yàlla def ma dëkk si Senghor ba tuxus fi wante man de bi mu fi tuxusee ba tey gisuma lu ñaaw wala kenn ku muy teg nattu wala kenn ku muy teg ay pas lu xaw a métti lu baax rek laa xam ci moom sama aqulaay taala nag li mu am mi ngi koy bokk ak doomu aadama yi loolu moom leer na man lu mu am rek bokk na ko doomu aadama yi nit nag su fekkee ne dafa nekk ci ab quartier yàlla def ko mu nekk fa kilifa li muy am mu koy bokk ak doomu aadama yi kooku baax la ndax su ko neexoon tey li muy yor te kenn ko mën a dara ndax da kilifa la yàlla may na ko nit a ngay dee dem nag yàlla moo koy def ci doomu aadama bi diw la ñuy teertu tey yàlla moo koy def ci doomu aadama bi yàlla ni mu def doomu aadama bi nangul ko boo ko nangulul di indi ay problème chaque jour problème nga am réglé wu ndax su gàmmu jotee li mu am dina ko doomu aadama yi su màggal jotee bi baasee jël na ay ndawal xarit na nag yi parce que nit ñi gis nag yi rek rus na jël yàpp sax di ko yóbbu Tuubaa dafa ci séddale ay takk nit ñi lekk ko kon kooku ku baax la man nag loolu laa xam ci moom xaw ma ci leneen loo xamee ne ni ñu ngi ci wax yaatal na te dina wax ak doomu aadama yi te amul benn bruit doo fi dégg benn wax bu xam ne wax na ko fi man de gisuma beneen loo xam ne mi ngi koy fi def ci loo xam ne nii lu kii la lii Ndiouga wax dëgg la Abdoulaye Wade waxoon ne ko damay toj fii sànq rek maa ngi ne sax benn xarit damay toj fii jox la kër yi mu ne ko bu ko def teen bii nga xam ne sëñ Xaadim Lo moo ko gas man ci laa tabaxee sama kër man mii teg ñu bari ci koñ bi ñu baree bari 99 pour cent fa lañ tabaxee seen kër te ba mu koy gas kenn fekkiwu ko moom moo jël maqaamam jël li alalam def ci di fay courant di fay lépp te ba léegi nit ñi fa la ñuy rootee ba léegi da nga gis suñu xam fa la ñuy roote chaque jour te musuma dégg mu ne wala ma dégg benn taalibe ci taalibe wala ci benn ndongo yi ku taxaw ni lii bu ko kenn def man ne musuma ko dégg man loolu nag man xam naa ko ci man mu nekk loo xam ne lu dëgg la ci man Ndiouga mii nag nga xam ne moo doon wax léegi sama kër ak këram ñoo dend sama soxna chaque jour ci teen bi lay rootee mu ñëw ni ma sëñ bi man kaa mu ne ma bu mu rootati sëñ Diop bu mu rootati sama kër gi am na robinet jëlal raa ko dugal sa robinet dugal ba weer yu dee ma laaj ko facture bi ba léegi mën na ñetti weer ba léegi Ndiouga jox ma facture xam na ma tontu sëñ Xaadim li mu def ci teen bi noonu laay def sama robinet bi mu ngi nii waxuma ko lu ko neex de billaahi wallaahi wa taala yi kon dañ man de dëkk ak sëñ Xaadim Lo man de su ma dëkkoon ak moom dina am problème mais yàlla mi def ma dëkk ak moom maa ngi sant yàlla bu baax a baax maa ngi sant yàlla bu baax mi man may yàlla def ma dëkk sëñ Xaadim Lo mii ndax vraiment ku baax la ku dal la te ay taalibe tamit ku dal lañu gisuma ci ñoom benn bruit man nag du ma seede lu ma xamul lu ma xam ci mu rek laay seede maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam taala wa barakaatu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar man maa ngi tudd Badou Diatta di taalibe ci kër gi waññe nekkaat ci ñi nga xam ne ñoo jiite lépp loo xamante ni kuréel la nekk ci kër Serigne Khadim Lo Gaydel ñu fas yéene yëkkati nag suñuy kàddu ci lii nga xamante ni xew na fi muy xew-xew bi am démb comme ni ko suñu jëwriñ ji waxee muy sëñ Ndiouga mu doon loo xam ni kenn ñaanu ko woon yàlla kenn xaar ko woon waaye saytaane moo ëgsi la ca nekk nag mooy ñun ay taalibey sëriñ bi lañu ku ne xam na ne Sénégal gii sëriñ bi doon na fi koo xam ne ku jaboot la jaboote ñu bari nag ci réew mi moo waral léeg-léeg yërmandeem di àgg ci yii di xew ci jamono sax nga xam ne nit ñi dañ koy jël di ko sikkal muy wàllu jakarta yi ku ne dégg na déclaration yi nga xam ne yàgg na ko cee def di leen défendre di leen wax solution yoo xam ne état bi war na koo jël ci seen boor ngir ñoom ñu mën a am ci lu ñu sukkandiku ba lu ci bari mën a wàññeeku ci seen wet yërmande jooju nag moo indi woon comme ni ko Ndiouga waxee woon ñoom ñu ñëw ba sancoon fii waaye mu dem ba mujj di jur ay tolof-tolof ci dëkk bi li ci am nag mooy li xew jamono ji
ku ne xam na ni réseaux sociaux dafa xew te it sëñ bi dafa jaboot te ak njabootam dañoo nekk ci biir réseaux sociaux yi nekk fépp yàlla defit dëkk bi am ay kilifa bi mbir mi xewee sëriñ bi yëkkati na am na kilifa yi jóg nañu ñëw am ci ñoo xamante ni interpellé nañ ko ci wax na leen lañ ciy wax leen lu ci nekk mu jox ko kam ko war a jox mu nekk ca lam ca war a nekk waaye ñu xam ni Baxdaad gii ñu nekkit dañ fiy defaroo mais duñ fi yàqoo sëriñ bi defar dong la fiy def ndax ñun ñii di wax bi ñu tàmbalee ànd ak sëriñ bi ak léegi ëpp nañ jigéen a fanweeri at te ba ñu fi nekkee ak léegi defe naa ni dañ fee defaroo suñuy mbokk xam nañ ci dëkk bi lañ juddoo fi lañ yaroo ñun dañ ñu fee defaroo waaye yàquwuñu fi dem nañu ba suñu njaboot ñun ñii ci daara jii la ñu dale ba yàlla def fi la ñu wàccee alxuraan ñu ngi ci biir dëkk bi di liggéey loolu lépp ci ndimbalu sëriñ bii la te kenn gënu leen ci dëkk bi kon nag du loolu amee yu mel nii am ñun war nañu yëkkati suñu kàddu waaye fi ñu jëmee suñu kàddu mooy ci autorité yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi ndax dëkk sëriñ bi ni ma ko waxee léegi jaboot na delloo na it mbir mi ci wàllu yoon nañu def seen liggéey ci li nga xam ne noonu lañ ko war a defee lii nga xam ni moo xew ak njabootam ñoo nekk ci biir dëkk bi te amaana mën nañ cee gis wala ñu dégg ci loo xamante nii lu warul la ñu mën a taxaw fajal ko seen bopp te loolu mën naa ñàkk kon nag lii am kenn ñaanu ko woon yàlla waaye nañu xam ni seytaane ëgsi na waaye du seytaane ëgsee nag ay kilifa ñooy def seen taxawaay ba nga xam ni ñoom ñoo war ñu def ko kon nag loolu mooy li nga xam ni moom moo am mbokki taalibe yi nag defe naa ni biñ fi nekkee dem ba tey manoon nañu de bi mbir mi xewee kenn ku ci nekk doxal la nga xam ni mooy sa yëg waaye sëriñ bi ba mu yëgee ni mbir mi xew na kenn ku ci nekk wax na nga war a taxawee ni ak taxawaay ba nga xam ni moom moo ci war a am ba biri bi coow li fa mu naroon a àgg wax dëgg yàlla àggu fa kon nag na ko nit ñi xam na ko jullit ñi xam na ko mbokki taalibe yi xam na ko waa Sénégal gi yëpp xam ni sëriñ bi daal li ko war ci mbir mi dox na ko ba ëgsi fii la ca des nag wàllu autorités yi nga xam ne ñoo nekk dëkk bi la nañ ci taxaw jël ci seeni responsabilité ba du àgg fa nga xam ni fa la war a àgg loolu daal moo doonoon suñu déclaration ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp gis nañ taxawaay yi nga xamante ni moom la ci dëkkandoo yi taxaw gis nañ taxawaay yi nga xamante ni moom la ci jullit yi taxaw gis nañ taxawaay yi nga xam tamit moom la ci waa réew mi taxaw loolu daal moo ci doonoon suñu wax ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.